Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay groupe ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziaré bu baax ci bis bu tedd bi ñu nekk di gamu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam. Yalla dogal tay ñu nekk Tayba diko fi magalé mu melni tay mbokk yëpp ñëpp ñëw nañ téw nañ mu melni ñi ngi fasiyéné def ko niko mag ñi daan defee ci waajal ko ci yéene ci pas-pas ci sellal ak doxalin wu rafet tekku ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel ni tey am nañ fi magay yaakaar naa ñëpp xam nañ ko fii ci kër gi nekk jarbaat ci kër gi nekk sët ci kër gi nekk taalibe encore ci kër gi. Mu mel ni ñu fasiyéene seq ak moom ay laaj rek ci di jëm ci liggéey bi ni muy doxee préparation yi ak fi ñu yegsi ak it maanaam naka la gisee tamit gàmm ji ni muy doxee yooyu. Magay ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziare. Waaw asalaamaaleykum sëñ Babacar, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen ñaanal gàmm ak jàmm ñu fekkee ko ci jàmm tal ko yàlla may ñu itam ñu teewee ko ay ati ati at yàlla nangul ñu nangul fépp fu ñu tàntal yonent bi rek yàlla na yàlla nangul lépp luñ fa jàmm lépp luñ ko fa ñaan. Mooy ñu ngi bëgg a xam gàmm yi noo gisee wàccaay bi ci wàllu organisation ak nan nga gisee engouement bi nga xam ne nii xale yi am nañ ko tey ci gàmm Tayba ak pas-pas bi nga gis tey ji xale yi di doxee noo ñu mën a leeralee loolu fi toll. Waaw moom sant yàlla bu baax a baax gàmm Tayba moom ku gis ni muy doxee daal dañuy sant yàlla xam ne daal mbiri suñ borom la mooy mbir moo xam ne mag mu yàlla gërëm moo ko commencé ba fi mu ne nii heure boo ko gisee rek xam ne lii mbiru mag mu yàlla gërëm moo ko sos ba tax na chaque année da ngay gis mag ñi ñoo ci nekkoon suñu nijaay ak suñu papa yi fi mu ne ñun ñu ñëw jël ko relève ñu gis suñu rakk yi nekk suñu suuf itam taxawaay biñ ci am ñu gis ne ëllëg itam ñoom itam am na njaqit ne taxawaay bu raw bi ñu taxawee nii ñoom dinañ ko def. Waaw wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant xale yëpp nag waaw di sant yàlla bu baax ci pas-pas bi nga xam ne nit ñi am nañ ko ba nga gis ne chaque année rek damm gi daal day gën a neex. Day gën a neex waaw. Mu mel ni gis nañ ne ñi nga xam ne ni ñoo jugee ñoo nekk fii ci gox bi ñoom tam dafa mel ni ñoom tam dañoo takkaayu bu baax a baax a baax. Mu mel ni préparé nañ ko. Ndax loolu day tekki ne dafa am genre communication bu ngeen am ak yéen ak ñoom ba bu ñëwee ñëwee liggéey bi day mixé wu rek continuer wala lan la. Waaw waaw xam nga loolu moom Babacar beneen affaire la tamit bu gën a tee tax affaire yi jaar yoon. Mooy ni ñu séddeewoo liggéey bi. Ñu def ko aussi ay daayira. Daayira bu si nekk nga am loo xamante ni ci wàllu organisation yow fi mu ne yow yaa ko res. Ñun méttiwoon na trop si ñun parce que boo gisee bu njëkk. Ñun ñoo doon nekk Dakar wala Thiès. Yor organisation restauration beeg lépp. Yor organisation tente beeg sonorisation ba ak basse yeeg lépp. Bu ko defee da nga daan ñëw sonn war a nekk ci togg yi war a nekk ci basse yi. War a yor lépp mais léegi nag boo gisee waa dëkk bi waa Kër Malle. Daanaka lépp lu jëm ci organisation bâche ak lépp ñoom ñoo koy gérer ñu suñu yoon nekkute si communication la bi ñuy def ñoom seen biir xam nañ li leen war chaque année ña nga jot sonorisation beeg bâche yeeg yëpp ñun léegi bokkutuñ sax suñu programme duñ ko xelaat duñ ko liggéey. Léegi au lieu que ngeen ko daan indaale waaw coono beeg yooyu léegi ñoom ñoo koy gérer. Ñoo koy gérer fii da ngay ñëw fekk gis nga bâche ña nga ne ña nga ca sonorisation bi ñoom lijjant nañ ko fii ci Kaolack. Ndax transport bi aussi daan na métti Dakar ba fii. Dakar ba fii voilà donc suñ ko mënee am fii ñoom tamit ñu taxawu ko ñun dañuy ñëw rek continuer ci wàllu restauration beeg yooyu fekk ñoom lépp lu war ci wàllu taxawaay ci base yeeg ci sonorisation yeeg yeneen programme yëpp ñoom ñu taxawee ko wax dëgg yàlla mu noppal ñu bu baax a baax a baax. Loolu am na solo. Léegi mu mel ni comme liggéey bi fi mu toll nii nga xam ne maanaam mën nañ ne wax dëgg yàlla mu ngi am yor bu baax ci doxin yeeg yëpp. Léegi boo amoon message booy dénk xale yi maanaam ñu gën a mën a tegaat seen tànk ci mag ñi tegoon seen tànk lan nga leen di waxee. Waaw du tey bu loolu yëpp weesoo maanaam li ma wax noonu am na loo xamante ni des na moo tax comme li ngay wax noonu xale yi man li ma leen di dénk mooy mbir mi mbiru yàlla la. Mbiru yàlla mbir mi mbiru yonent bi la. Mbir mi mbiru El Hadj Omar Drame la.
donc suñu mbir la ñun ñëpp képp ku dëkk ci dëkk bi képp ku bokk ak wa dëkk bi ak no mëna bokk ak ñom ci mbir mi sa mbir donc lo taxaw taxaway bo am ren fex na nga wara xamne dewin da nga wara am bu ko ëpp ndax mbir mi ni mi maggé mo ni démé donc bo xawé yox yox rek tuuti dina metti té lu ci waye def itam yalla nga defal yoonentiba nga defal aladio mar drama nga defal sa bop nga defal ah lool mom ñexin wër lañ ci am ndax ku xam da gamu fi mu démarré fi mu yexi ni mom wax deug yalla ku na xam na ni mbir bi ya mbir ba mbir na xam na ni mu gog ah mbiru suñu borom kon nak taal bu yalla taal lu gaay wax rek taal bu yalla taal sanni ci matagal yow nak bul ya ciaral ba bok ci nit ñi di sanni mat yow nga bañ do sanni mat nit ñi di jeriñu yow nga ne do bañ nga ne do jeriñu wa yonent bi def na ñeppay dem aljana xana ku bañ ah ñu ne ku bañ yonent bi nan la nit di bañe dem aljana waye fekk na yow bu fekke ni bu nit ñi wut lu baax nga bok ci bañ ne do ko def ah yow ya xagn sa bop deug la wa ma sha Allah lolu amna solo magay mu melni suñ doni walu programme yoy mom ci woguñ ci mom mom programme guddige yoy ni mi doxé waaw comme guddige lan waaw yoy tamit gaay ñi ngi ci amna ñu ko yor lolu tamit ku melni Ibrahima Drame ak ñom Omar Bun ak ñoy ñom ñi nga xamni ñoy conférencier yi ñom ñoy teurel seen programme waxtan seen biir def seen programme tel heure ba tel heure kan moy jang tel heure kan moy waxtan parce que bo gisee ñu laaj lool ay temps jamono ci gannaaw da naka guddigi nit ñi la doon genn waaw dañ nan tudd bo fajar rek ñu soogu doore genn waaw leena gis nañ na legi adi nit ñi ñi guddigi di tand bi day fess del do beut set waaw waaw lool yeb nak changement bobu moko waral manam programme bobu ñu teurel gaay di def waxtan yu am solo gaay di def jang yu neexa neex ñu am ay jang kat yu bari lool waaw kon ba tay rek continuation lay doon Sasara TV comme niñ ko waxé won comme Sasara day am envie di découvrir yenn événement yi comme nim koy défé ci yenn événement yi wessu yépp mu melni philosophe bobu la lañu am nek ay xalé yo xamné nangu nañu liggéey lool tay nak Sasara TV dafa ñëwul tay ba wétu Powos wala wétu Nioro am ben gamu gum fi découvrir tay ñu ngi toog ak ñenn ci mbokk talibé yi nga xamné ni ñoy amal gamu gi fi ni kiñ ci togal ni bokk na ci njabot gi nga xamné ni ci lañu ciosano mu tuddu Mohamedou Kabir Mohamedou Kabir ñu ngi lay nuyu baax di la ziar wa alaykum salaam wa rahmatullah ci nga ko tamit ñu lay fay nuyu baax ñu di la ziar baax inshallah di nuyu ñepp ki deglu Sasara TV inshallah di ñaan nuyu fekk ñepp ci jamm ak xew Mamadou Kabir mu melni tay sen gamu gi fi gis nañ manam taxaway bi nga xamne am nañ ko mu melni tay xalé yi lepp lo xamne ni la mag ñi daan def tay ñom ñokay def ci walu organisation yu mel melni wax deug yalla gis nañ ci taxaway bu am solo lan mo waral lool luñ leen gëm lo la wala ñom ño tok ba gis ne li ni kat mo jaadu ñu nekk ci wala qu'est-ce qui se passe waaw salaam aleykum rahmatullah ñu ñëw ben yoon waaw xam mbir mo gis rek day am ndono ben nga nak lu gën ci ono yi moy ko xamanteni mom moy xamane bopam li sama non la mu jëk bopam ñu ngi sant yalla bu baax ginaaw bi ñu kilifa yi xamalé goor gi tamit xamal ñu borom bis bi ndax borom bis mo xamna ñu ñepp xamna ñu mom goor gi moy kan moy mam Alhaji Omar Drame moy wayjur yi suñu kilifa yi moy borom dekk bi tamit mo sus gamo bi ci ndigalu serignam Alhaji Omar Ndaw bi nek daru salam daru salam mom mo nekkon serignu goor gi mo joxon goor gi tamit ndigal pour mu gamo ginaaw bi nga joxe ndigal tamit goor gi tok na ay at tamit nangul gamu ndax bëggul won tamit di tante fi señam di tante ñaar dëgg dafa xawa jégué tay baak daru salaam presque sori wante wu ginaaw bi nga joxe ndigal tamit tok na ay ñet at yaaka na ñet at bi goor gi bi señ Alhaji Omar Ndaw gina aduna sey door def tante commencé tante def gamu inshallah fek amon na ndigal mom bu ya fek amon ndigal bu yaag mais war ma mayel ko won mom muy tante señam di tante mo ra ginaaw bi serigne bi gëna aduna nak ci lay doora tante di magal guddi bi inshallah ko ñam lepp ci teggin la ko defé ci teggin te ko tamit nit ñi netlé tamit ñu commencé ko ci benn beuy
ak ay mbar gatax ak jean ba tay ma sha Allah ñu ngi gis awal mu yokate bu baax ba te lool la ñep di ñaan ci mbir mo gis mo ñu ñaan yokate rek te xamna tamit goor gi ak borom guddi gi tamit mom ku ci way def tamit mom yokate gese la yaa insha Allah ci naka ngeen ko bëgg magalé wa magal ko comme ci nim gëné rek chaque jour ma kay wax xalé yi keneen suñu bëggé def différence na ñun peut-être ci daara la gamo gi mom wala ñun famille bi ñep ci daara lañ nek souvent dañu waxtane daara dañu waxtane yenen kër yi ni ñi défé sa do doy wax xalé neen so ñun bëggé mu am différence manam li ñi wax di niro suñu jëf dañuy fexé di wax lu kenn waxul tamit di jëmo def tamit lo xam ni kenn deful té suma wax lu kel waxul moy à chaque fois ñu fexé di wax xam di wax xam di xamal nit ñi xam manam di xamal nit ñi borom guddi té xamal nit ñi borom guddi amu ñu bëri dañuy gamu nekul folklore voilà côté bob xumbu na ni surtout côté bob chaque jour man xalé yi bu ñuy waxtaan wala buñu bindé tam ñu bëri dañuy wala ñu waxtaan bi wala suñu waxtaané paré na ma no gisé waxtaan mais su yalla xamné chaque jour wala lañ wax na leen fexé leen di wax xam té tamit ñuy def lu kenn deful moy bo ñëw ci kër gi fi day gis que ni ñawul kess ñu fi nek ñawul kess manam ñu waro dem tok kala wala ñu waro dem tok fi ñoy yendo ñoy ci nek ñoy yendo ñoy fanan demb te ñofi nekkal ñofi ñoy raxal bo ñoy def lepp kep ko gis mu tok fi dang lool yu bari wu lo gis ci yenen kër ma sha Allah kon dal manam mi nga xamne ñom lañ doon askanale yefi ñoo futti ñoo futte ko nak ñoo ñak ci bir ñoo raxal bo li ñoy sédélé ñoy def lepp té lool yaaga na limi am bëriwul limi bu nekk am na tamit yaaga na bëriwul ci kër diiné ma sha Allah légui xam bobu nonu parce que fi liñ fi tam gis moy gamu day jot ñu wax siré yoonte bi jaar affaire yoy kër légui bo bëggé manam yow nima déggé manam kon légui xam bobu non dañu wara dugg ci biir deug xam wala xam ko rek ni ñi di netalé xam siré yoonte bi voilà xam mom benen gamu yi bërna ay gamu mais peut-être ni ñi di waxé gamu sir yonte bi ku nek mën nga diko wax mais par exemple li gamakar yu bari li ñuy def mais ñom dañuy netale yonte bi mais seen xaal lañ koy netale te gamo yonte bi bu ngay netale bu yow bu netale yow sa xaal netale ko mo sa xaalam te lool ñu bari dañu am problème yoy motax ñu bari gamo yu bari dañu gis que depuis ñu xalé yoy ñepp ñu gamo mais rarement ngay gis ku deglu gamo par exemple man yaag na deglu gamo deug gamo mais apparé rarement la deglu gamo yeex exemple na ki wax deug yaar mom mo ci yoon xawma nak peut-être ni ma yero ci dara ja la xawma numa xaw ak mais ki peut-être lool mais gamu dal ci net la yonntu sallallahu alayhi wasallam ñu bari dañ koy netli sen xaar te yonntu waaw sen xaar par rapport ak ko nit ñi wara gën nit ñi déggé légui yonntu sallallahu alayhi wasallam bëgg netli pour man nga war netli ci xaalam parce que netlu nekkun ci fi tamit di netli yonntu bi pour ay karama wala ay doxna mo doxlo mbeutuma wala ay waxlo garab gañan dedet yoy il faut nit ñi di xol lo xamanteni yonntu sallallahu alayhi wasallam insan la won manam doomu adama la won legui ma ana bashir waaw doomu adama la won legui doomu adama bakay netali bu netali lo xamanteni c'est impossible manam kram yi ñu def ay doxlo ay doxlo garab yoy neeku ñep ñoko mën neeku yu fa yegg voilà lolu neeku ne ñuy voilà lolu mais nañu ci niveau voilà niveau nit ki manam net lo xamanteni mën nañ ko ray ñu dul salaama sa bëgg net la ngay net li ci jikko xamanteni ndax mom nit la woon dafa yoron ay soxna yoron ay kër nek chef de famille nek imam nek lepp donc am histoire lim jot ak lim nek ci dëkk ba mag fa am di woté am ño xamanteni ñam mënu ñu comprendre woté bop des fois ñukay sonal def dekk lu nek mais muy jéggelé di woné ay jikko yu rafet di ko ay jikko rafet bala ñukay yoni lañ ko tuddé won Mahmoudul Amin ndax lool jikko la jikko na nagaay di fay di wax jikko yunus sallallahu alayhi wasallam ñu bayyi waaw karama yi ça dit mënu la yobbu fenn waaw karama yi mom da ngay wax rek ñum est-ce que yalla takki wugo ci karama wala takki ci jikko la ko kamé wallahi kon dañu wara insister ci jikko yi surtout ci jikko yi ñu fexé ko jubut ci bokk quoi na nit ki pour man gamo lolou may gamo no netul yunus sallallahu alayhi wasallam nim don dundé par exemple ñun fekké wu ñew na yunus sallallahu alayhi wasallam mais téré ñew na histoire ñew na légui netul yunus sallallahu alayhi wasallam ñun ñu jëlé ci mom jikko jëlé ci mom ndax luway di lu yow da ngay niro
muno wax ne da nga sopp yunus sallallahu alayhi wasallam te jelo ko ci ben jikko muno wax na nga bëgg yunus sallallahu alayhi wasallam ci suñu waxe nga fetasu te yow jëmako xam fenn wala jëmako roc ci len wala limi ay bayiwo nga nek ci sax jour nga ne soppe soppeem la yoy problème senegal motax inshallah la yoy mom gaay won nañ ci baye xel baax inshallah amna solo legi kon xamna yene ngi ci liggey ba ñu ci liggey inshallah ñu ci liggey ñu ci liggey ñu ci añ inshallah dem waajal guddig inshallah ñu ñox rendez-vous ci inshallah ci guddig inshallah wa ñu leen di ñaanal jamm ak xeer bari ak yokate inshallah mo benen yoon bo leen fi ñewal ngi ñewale seen caméra yi ñewale seen yépp wala ngeen def ko en direct bu leen ngeen ñew def ko en direct seen fe seen youtube inshallah loolu ñu ko ñaanal ñepp inshallah wa ñu neuy wa daara ji yeb di ziar bu baakha baax amal nañ fi dem ben soxna adja lañ koy wax drame mom dom la ci serigne ousmane ñu ngi fi tayba encore tayba drame ci gamu gi nga xamne ni ci lañ nek diko dundal guddi yantou bi sallallahu alayhi wasallam fek nañ fi nak ben soxna ci ñu wax ye adja drame lañ bëggona xam mom naka la gisee gamu gi ak lan moy taxawayam ci gamu gi soxna adja ñu ngi lay nuyu ma ngi leen nuyu di leen ziar di leen sant Babacar Cissé di rafetlu sen ñew fi ni ci gamu ci tay ba kër ji ma ngi leen di ziar bu baaxa baax wa sarsara ñoo doxantu won rek ñew tay ba bëgg leen découvrir touti ci sen gamu donte gamu gi mom ñepp ko bok muy mouride amul tidiane amul layen amul dara donc ñu nek ay xalé yo xamne ñom dañuy dañoo jambaré lool ci walu événement tay nak ñu ñëwoon leen fi am bëggoon am ay audio yu ñu fi jël pour après ñu tassare ko légui somaja yow no gisé gamu gi comme ça ni mi doxé ak yeen tank nga gis né mom lay doxé ci walu préparation ak ci walu liggéey bi fi ñun dé comme que ci wañ bi lañ nekk ci walum togu mek yek mi ci loolu lañuy gëna mëna wax fim tol ni dal liñuy wax lek gis nañu changement bu baaxa baax par rapport ak année yi passé ñoy goor goor xalé yi ñoy goor goor lu bu baaxa baax muy goor muy jigen ku ci nek lek xam nga lan mo la indi te yaang koy def bu baaxa baax manam ñew gamu togu yak jox nit ñi bend nit ñi waaw ci lool daal wax deug fa yalla tank yo ci lañu nek waccuñ ko ba ñëw ba tay ji ci lool lañ nek di togu di yak di jox nit ñi waaw lool mo ngi bokk ci gamu la bokk comme que nak amul tanki ginnaw tank kanam la am dañ ci gëna gor gorlu bu baaxa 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 waaw ñu ci gor gor ma sha Allah wax deug nak chaque année rek dañuy gis ni day gëna yokku xalé di gëna gor gorlu waaw luñu mëna luñu mënu ñong koy def ma sha Allah waaw légui comme togu mi yeneen ci am ndimbal ci par rapport ak bu dëkk nga xamne ñu ñaan lan baye jigeen ñi kess ma sha Allah goor ñi mom fim toll ni mom ñoñu sax gëna bëgg waay bala ñu naan ñom ñoy ñëk taxaw tégal ñu ci ni lepp sax lu ci bari ñom lañ koy baye ñom ñoy togu sax nak mom buñu waré ñam saf xorom li ñu ni kay leen mais lepp wax deug ma sha Allah ñom ñoo koy def wax deug fa yalla bu ñeuk ba mom da nga lan gis ni jigeen ñu ñom ñoy def mais legi mom ñoo ci bu baaxa baaxa baax wax deug fa yalla ma sha Allah gan ñi tamit ñu ngi apprécier togg meek di ko mëna xewlu bu baax waaw ma sha Allah parce que da ngeen koy jox akam yu akam bi ci war nañ dugg ba mu rafet dinañ togg ba mu neex dinañ ko yek fu set nañ leen ko jox ci xol bu sedd guuy lolu mom wax deug fa yalla ma sha Allah mom ndax bu ñewé pour togg pour yak pour jox gan ñi kasse la waaw donc nak lepp lu ci walé kay def ma sha Allah waaw tol ni mom contane nañu comme niñ wax contane nañu lay wax wa sarsara tv di len sante di len ziar di contane ci ñew bi ngeen ñew rafetlu nañ ko bu baaxa baax di ñaan yalla affaire yi gëna yaatu gëna yokku ba ku ci ne xat ci ñu leni deg fu nek inshallah rabbi wa gam gi ñu yag di ko fete xewal li yokku ci ne li ngay yene rek yalla defal lako bu ko defé nga ñu def ko ndax xalé yi mo am nañ yene bu baaxa baax ma sha Allah lepp luñ fi ñaan tam yalla nako borom bi nangu inshallah wala contane nañ bu baaxa baax sun baba sarsara tv encore ñu ngi fi tayba kër jëm ñu ngi ñew ci gamu gi nga xamne ni mom la fi ben wëlu yalla bu mag sampoon mi Alhaji Omar Dramé nekkon talibé bu mag ci Alhaji Omar Ndaw tay sarsara tv doxon ay jéego ñewon fi sétsi leen ñu ngi toog ak roxiyatu Dramé mom dom la ci kër gi sét la ci kër gi roxé ñu ngi lay nuyu bu baax di lay ziar ma ngi lay fay ak Babacar Cissé di lay nuyu di lay ziar di la dalal jamm
dëkk bu sel bi dëkk bu tedd bi nit tayba kër gi ci gamu gi mawlum 2022 bi ma sha Allah matinal baangi ni suba saangi ni bëcë gaangi ni soxna yëpp nga ci waañ bi mu melni soxna doxé no gisé gamu gi ni mi doxé ak passif bi ci xalé yi am ak niñ ko taxawoo ni bam yegg si fii boo gisee loolu yow pasteef fii si xale yi am sant yàlla rek ndax xale yi dañoo ñëw sëb yi dañoo ñëw léegi jël engagement aw si suñu waajur yi xam na ñoo ko doon taxaw ay at si ginnaaw ñu dem ba jëmu jamono xale yi jël ko di ko doxal def ay daayira daayira Tayba Kër Gim daayira Thiès daayira Dakar fépp daayira ba Casamance macha allah kon xam nga lu sëñ bi waxoo rek tànk kanam la am amul tànk ginnaaw voilà. Yow ban responsable da nga yor ci wàllu togg yi gis nañ ne yaa ngi ci togg yi yaa ngi ci frais jëm xaw ma noo ko waxee noonu soble beeg yooyu waaw lépp ñu ngi si lépp ñu ngi si ginaar yi ñu ngi si bëj gannaaw bi ñu reyee nag yi defar ñu ngi si lépp di organisé añi reer yi ndéki suba sax ñu ngi koy lijjantiwaale macha allah ñu ngi koy préparé waaw gan yi noo gisee gan yi seen dalukaay seen i bernde ak yooyu yi nañ ciy taxaw wala déet waaw ñu ngi siy taxaw gan yi ñu ngi siy taxaw macha allah waa dëkk bi génn nañ jox ñu néegi waaw macha allah gan yaa ngi nii lekk ba suur naan ba suur bernde daal la ñu wax bernde nga wax yow sët nga ci góor gi noo nekkee sët ci góor gi waaw sët laa si góor gi ndax moo ju sama waajur bu góor ñu koy wax Moustapha Dramé sët nga ci kër gi en même temps taalibe nga tamit taalibe laa tamit waaw ndax tey dañoo takku takk suñuy ndig soxna yëpp a takku sët yëpp a takku doon tey ay taalibe waaw yéen waroon a nekk ci néegi ñi leen siyaar yéen ngeen takku génn waaw lu waral loolu moom lu waral loolu dañoo bëgg dara rek ku bëgg dara faw nga def dara waaw ku bëgg dara daal faw nga def dara te bés bi lu fi waaye def rek sëñ bi neewoon na lu fi waaye def rek mu fulan ay ful day doon ay fulan yi ay fulan yi waa yàlla su la koy fay day doon ay fulan yi kon nag kon duñ ko bàyyee ñeneen ñi dañuy doon ay taalibe waaw noo gisee jigéen ñi nit ñi gàmmu ji jigéen ñi surtout jigéen ñi waaw folklore be yooyu dem toog di sañsee dugg ak génn kërëb yooyu yéen lu tax yéen kii wuleen ci yooyu yéen. ah déedéet ñun dañuy boole sañse ak dugg si waaj bi ñun moom macha allah fii Tayba Kër Gim gàmmu gi soxna yi dañuy boole sañse def seen i otee si nuróole yu rafet nag waaw waaye dañuy boole liggéey nag dañ siy boole liggéey ñoom rek di xoole dañ siy boole liggéey ndax ñi ñoo ngi nii si waaj bi waaw koo si gis mu ngi xool li soble ñii ñu ngi si daggati bi fere ci pomme de terre reer yi ñii ñu ngi si carotte bi ñii ñu ngi si soosi lépp jigéen yi moom du ñu toog macha allah ñëpp ngi ci liggéey ñëpp ngi si liggéey bi waaw baax na soxna Roxé ñu ngi lay jaajëf looy wax waa Sarsara TV nag waa Sarsara TV di leen remercier di leen sant di leen gërëm si si ñëw bii ñu ñëw fii Tayba Kër Gim ñu leen di sant di leen gërëm waaw di leen ñaanal yàlla na leen yàlla fay di barke bés bi barke Seydina Mouhamed barke suñu maam Alhaji Omar Dramé ok jërëjëf bu ci xéwal jaajëf. waaw ñu ngi nuyu bu baax Mansour Dramé lañ koy waxee defe naa ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar bu baax Sarsara tey dafay ñëwoon tey Tayba Kër Gim doon découvrir benn gàmm bu mag bu ñu fi amal fii léegi nag ñu ngi fi am ku ñuy wax Mansour Dramé. Mansour ñu ngi lay nuyu. waaw Aliou Babacar maa lay nuyu di la fay bu baax di la ziar di la ndokkeel si bis bi. di ziar waa Sarsara rek di leen ndokkeel ñu tamit si bis bi di leen dalal jàmm si Tayba Kër Gim incha allah Tayba Ndaraama. Mansour gannaaw bu ñu la nuyu ñu ngi lay laaj naka ngeen waajalee gàmm gi. waaw gàmm gi moom waaw waaw comme niñ ko daal waajee rek mooy su biñ gàmm yi ba pare rek commencé waaj bu diwen bi yaakaar naa daaw ba léegi ñu ngi commencé waaj bu ren bi. waaw si di ko natal ak di ko natal sag weer bu sag mois ñu dajee natt waaw ba mu des une semaine ñu door a dajee xool lu ñu am ñaatal ñu am waaw def ci suñu programme ak genre yooyu daal. waaw waajaay ju daal daanaka at lay diire moom waajaay mun nañu wax. at lay diire waaw. maanaam daal bu weesu rek. waaw bu weesu rek ñu xool beneen ba ca topp quoi. waaw. incha allah wàllu liggéey bi fu mu toll fu mu ne nii. waaw liggéey bi moom waaw. maanaam añeeg. waaw xewli yeeg gan yeeg yooyu. nag ngi naka la ngeen leen di géré ba ñëpp mën a nekk si jàmm xewal gi doy yëpp kii daal. waaw organisation moom yomb na yomb. waaw parce que benn côté yomb na parce que ñëpp a ngi siy jàpp benn côté bi. waaw yomb na yombul mooy
sédel dafa met surtout sédel la ay ñam dalal ay gam yo xamne moy ku nekk day bëgg ndegalek wala ki du kenn du mu jël mëna muñ wala jaar wa ben côté bi dal lu moy côté bu metti bi mais ziar nañu dal liggey bi dal ñepp ngi ci machallah jigeen ñang ci goor ñang ci mag ñang ci ndaw ñang ci ñepp ngi ci machallah wa légui bu wéso walu liggey bi walu guddigi naka lañ ko fasiyene dundale guddigi mom comme guddigi yunus bi sallallahu alayhi wasallam la te ñun suñu serigne amul lu gëna for muy téré bi nga xamné mo ya waxit wa mais dañuy jang téré ya waxit ñun jangé xajal waxtan kat yi tamit wa comme ku melni oustad ibrahima oustad omar bun ñom di walu li ñoy yor waxtan yi ginaaw ñu jang ya waxit bi wa ya waxit dal comme guddigi mom ñun amuñ ci lu gëna for yunus bi te kenn mënu tag lu raw lu ala yu mëna tag yunus bi ci waxit wa motax ni doylo ko ñun tamit di jangé waxit bi rek wa ak waxtane tour ci dundu yunus bi sallallahu alayhi wasallam nga xamne kenn mënu ko xam kenn mënu ko jéxal tamit wa loolu dal lañ ko bëgg dundu lé ko ñu bëgg dundu inshallah ma sha Allah loolu amna solo jaajeuf ñu ngi lay jaajeuf sax lay wax sarsara tv wa sarsara tv di leen jaajeufal bu baaxa baaxa ba di jaan yalla doli xewal te yalla def barke dem ba sarsara tv nek tele bu mag ma sha Allah ñepp bi ga server ci aduna bi yepp yalla amna ko te mëna ko ci barke borom guddi yalla defal leen amin yalla jaajeuf jaajeuf jaajeuf